asafun an laa yujiba najibun bayna anzali wala nuqimu bi ardi sulli law nisbat bi walidin aw imamin wa ahwali loolu day tegtale rek da daan wëndeelu ba yàgg mu ñëw fii Louga bi mu fi ñëw mi ngi jóge woon yang-yang ndax Pété fa la waajuram nekkoon ci boole la gane àdduna mi ngi jàgge itam ci magam Serigne Abdoulaye Mbaye moo koy jàngal alxuraan jàngal xam-xam bu mu fa jógee na doon lël yang-yang ngoogu tubaab bi moo ko fa yóbbu woon nomee ko xaadi ndax ñoo xam ne même mi ngi ci archive yi sax dañu defoon concours boo xam ne nii jamono yooyu jamono yi booba avant l'indépendance ñu fal xaadi nee moo jëloon premier ci concours ba ñu affecté ko yang-yang booba canton la woon Buuna Alburi moo fa nekkoon yilif canton boobu yang-yang la ko fa jëlee diggam ak tubaab ab tubaab bu fa nekkoon amoon na waxante woon nañ ay wax yoo xam ne nii du waxi teggin ba tubaab ba tëkk ko ne ko danaa la yóbbu fa ñu yóbbu woon Serigne Touba radiyallahu mu ne ko kàcc nga loolu nga kàcc nga léegi ñu jote ñu convoqué leen Louga ñoom fi la gouverneur général nekkoon nga xam ne bi ñu ñëw ci yoon wi ay fas lañu waroon tubaab ba sax feebar jot ko ba mu yàq tubéyam bi ñu agsee Louga ñu jàllale ko France far yàlla dogal mu faatu delsiwul tubaab maam Cheikh jóge fa ñëw fii ñu wax wëli ngara fii si Abdou Khadir Mbaye tey def daara jóge fa di ñëw Louga di àtte jaraaf Njaambur moo fa nekkoon moo ko dalal muy ñëw di jóg Louga di àtte ba yàgg mu sañc fa la ñëw kër maam Daawuda fa la jëkk dal nañ wax ne nee na foofu yonte yàlla Ibrahima alayhi salaam moo ko rëdd nekk fa ab diir jóge fa ñëw fii Baye Jili nekk fii ñooy kër Baye Jili ñu dox gent ba la ñu wax sax mooy dal ñaareelam fii ci Louga foo wax ne nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rëdd bi mu fa jógee nag la ñëw fii nga xam ne mooy kër gi léegi nee bi ñu fa ñëwee def ne xataatu takasartu asa tas yir yi da mën a jat bi nga xam ne moom daan doxee foofu bi mu ñëwee fii bi mu ñëwee nag xam nga nit yàlla yi comme li ma njëkk wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina jàkka la jëkk a tabax duñ ko doon ci bi mu ñëwee itam mu daal di sajj fi daal di rëdd jàkk booba matériel yi am tey amul booba ngeer moo amoon ñuy wax dóor noonu maa ngi wax kër gi moom lañ ko làkke woon jàkk ji itam mu rëdd jàkk ci penku kër gi def ko ab dóor ñuy dem ba jëngi jamono ñu dindi dóor bu def ko xat peri xat li jàkk ji ñu ko wërale xat ñu wërale ko gannaaw bi xat yi bi xat bi ràppee ñu def kirinting ñu wax nañu ne Baye Ablaye Touré moo jëloon ab camion dem Tamba chargé ko fees indi ko fii ci lañu wërale woon jàkk ji mooy jàkk ji nga xam ne ñun xam ne gis nañ ko gannaaw bi Serigne Mor radiyallahu anhu xam nga moo ko jëkk a wóotu juróom benn at la dund ci xilaafa gi atam yi mujj yi lu mat ñaari at ba ñett buñ gàmmoo ba pare liñ fi indi ci ay xaalis ci àddiya da koy séddale ñetti xaaj mu daal di woo ñetti nit ne leen jël benn xaaj bi ne leen damaa bëgg xaaj bi ngeen séddiwaan ko ñetti xaaj ñu sédd ko ñetti xaaj ku ne mu jox la benn mais damaa bëgg ngeen denc ko ndax jumaa ji nga xam ne moom la ñuy naal xam naa Serigne Youssou sax day wax ne bi Serigne Youssou radiyallahu anhu nga xam ne moo sos jumaa ji sax daf ne turu jumaa jooju mu tuddoon moo tax mu ne kon jumaa ji ñu weesal nañ ko def jumaa léegi ñu di ko def ba mu ñaari at
yàlla dogal mu génn àdduna 1952 sëriñ Ibrahima Mbaye radiyallahu anhu wuutu ko bi mu fi toogee at daal di woote ni dama bëgg ñu tabax jàkka ji ñu tabax ko booba ay clinting la woon daal di woo taalibe yi booba ñu commencé bëgg tàmbali jàkka ji booba kër mbaari gële lañ daan gase carrière bi carrière yu xonq la woon booba ku defee ñuy dem foofu di gas carrière di ko toj di ko indi fii ku ñu wax bàyyi gaal yi moo yoroon ab oto yu mag yooyu T45 lañ ko daan wax boo ko daan chargé di ko indi Serigne Youssou daan wax ni daan ànd ak taalibe yi dem dafa yendu buñ gasee bi ki toj ba ngoon oto bi indi ko fi la jàkk ji bàyyi ba commencé ñu tabax jàkk ji di ko tabax jàkk ji nag yàgg na ndax boobu ay moyens amul woon tabax nañ ko lu mat fukki at ak juróom mu door a egg ñu daal di koy commencé di ci julli yi juróom booba Baye Sëñ Mbay bu nga xam ne moo doon imam bi ñu wax ne sax ba ñuy Baye Ibra dafa woote bi jàkk ji eggee ne kat jàkk ji du ñoo bëgg ñu defi julli yi juróom daal di woote ne Baye Sëñ Mbay mii laa bëgg mu nekk imam mi ndax mooy seen mag gannaaw bi ñu dem ab diir jàkka ji ràpp di seerne ca kaw sëñ Aliou Mbay moom sëriñ Ibrahima Mbay daal di koy yeesalaat ñu dalewaat ko waaye biñ demee ba ab diir ay at mu commencé di fet di xar boobu defoon nañ ko toiture naar yi doon defar xabru bi defoon nañ ko toiture yooyu xew naqsh bi ñuy julli ba yàgg muy dàllatiku Mor Gaye ne ma ah jàkk ji de mi ngi kii ji day wadd ma ne ko toiture bi la mu ne ma déedéet yéeg naa ba ci kaw waaye dafay xar mu ne ah loolu nag doy na waar fekk booba bi ñu ko dalee ba noppi bi ko sëñ Aliou dalee Baye Abdou Salaam itam defoon na ci ay kenn yu bëree bëri Mbay Fay moo ko tabaxoon kenn yooyu sax moo ko téye woon bi mu defee loolu ma dem ci sëñ Youssou wax ko ne ko jàkk ji kat mi ngi xar te xam naa ne bu doon ak kenn yi day daanu mu ne ah loolu de kon gannaaw man la fi yàlla teg ah bu ma xoolee ba mu ngi daanu dana am yaraange kon nañu wootee jéem ko liggéey moo waral tey ñoo tukki yaakaar naa 1918 2018 lañ ko tàmbali di ko sëñ Youssou woote woo waa kër gi yëpp ñu waxtaane ñu daal di ne kon nañ jublu ci liggéey bi ñu ne nag ah kon jàkka ji dañoo bëgg tabaxaat beneen jàkka boo xam ne dana méngoo jamono dana dëgër li fi nekk duñ koy toj ca lañ ko commencé toj bi di toj ko ba mu raaf kër ñu daal di woote ñu commencé liggéey bi muy 2018 ñu dem ba 2021 Serigne Youssou génn àdduna waaye boo fekk na li ñuy wax gros œuvre taxaw na sëñ Sayer mi fi nekk tey mu eggale ko ba tey jii incha allahu àgg na ñu fas ko yéene julli bu àjjuma incha allah. macha allah.